benn yi nga xamante ne faatu woon nañ ci lakk ba ñu amaloon ci hôpital foofee ca Tiwaawoon ñu ne nag ñaari liggéeykat yi ñu ci doon joxoñ baaraam tuuma amoon nañu lu ñu duppee retour de parquet foofu rek ngir ñu teewlu leen dinañ ca déglu dem fi nga xamante ne mooy Thiès ak suñu reporter Cheikh Anta Diop. Dinañ dem tamit ca diwaanu Ndar foofee tamit li nga xamante ne mooy seeraayu dund bi ak yokkute yi tax na rek waajur yi jamono ji moom ñu ngi woote wàllu li ñuy sàkku ci kilifa yi moom mooy ñu def kem kàttan bu ñu bëggee rek askan wi nekk ci jàmm ak salaam. Dinañ wax tamit ci tukkib nemmeeku bi nga xamante ne njiitu réew mi Macky Sall mu ngi koy amal jamono ji ca diwaanu Russie bésum tey ji nag la ko naataangoom bu Russie doon dalal rek fi nga xamante ne mooy Sotchi ngir ñu waxtaanee jafe-jafe yi ñu nemmeeku diggante Russie ak Ukraine lu mu bëgg rek mooy njiitu Union africaine jamono ji mooy ñu fexe rek ba li nga xamante ne mooy jàmm sax dàkk ci diggante ñaari réew yi. dinañ wax tamit ci tukki bi nga xamante ne xalifa général bu Niassène amaloon na ko tey jamono ji nag ñu ngi koy xaarandi fii ci Ndakaaru ñu ne nag jamono ji ñuy wax ak yéen taalib yi ñu ngi koy teeru fi nga xamante ne rek mooy aéroport militaire bu Léopold Sédar Senghor fii ci Yoff. mbokk yi dinañ jeexale xibaar yi lu aju ci wàllu li gën a fës ci yenn kaay yi boo leen taaxirloo tuuti ñu gën ko yaatal. asalaamaaleykum mbokk yi niñ ko waxee woon ci ponk yi rek dañuy dem diwaanu Tiwaawoon foofe nag niñ ko waxee tey demal nañ fa li ñu duppee retour de parquet mu aju rek ci sage-femme beeg infirmière d'état bi nga xamante ne dañ leen doon tudd rek ci làkk bi faatoon fukki liir ak benn. Cheikh Anta Diop ak Seylatir doxantu woon nañ fa tey taataani xibaar ñu teewlu leen. le retour de parquet auto police premier arrondissement génn yàpp ci sage-femme bi ànd ak aide infirmière bi ñu jubali police premier arrondissement ginnaaw bi leen doyen des juges dégloo ñu fas yéene dellu si waat ci tribunal bi ci àjjuma ji. Lamine Ndoye nekk SUTSAS bu Tivaouane génn ci tribunal bi di fësal naqaram. parce que juge bi ne dafa am encore lu muy gëstuwaat ci dossier bi. dossier bu mel nii am 3 retours au parquet defe naa ni bëriwul bien que am na mais loolu day signifier tout simplement que. ñun ñu ngi redouter mandat de dépôt parce que tout simplement dañoo xalaat ni dossier bi dafa vide parce que affaire bi maanaam dañu bëgg a justifier affaire bi il faut que ñu wut ay coupable parce que opinion internationale bi ak nationale bi ñu ngi lay xaar Sénégal ci côté boobu te am na ay rapports yoo xam bi ñu ko toppee ba ci gannaaw dina am leneen lu muy jàpp lu dul ay pauvres travailleurs. soxna si di infirmière bu Sam Ndiaye gis ne personnel de santé yi dafa mel ni ci sursis la ñu nekk. situation yoo xam mosuñ ko dund suñu biir kër yi pour servir suñu pays génn région ñëw ci région milieu rural pour servir suñu pays kon tey jii nii lii waruñ ko dund tey jii ki ñu emprisonné nii dem na àll ba nekk fa pendant très longtemps par rapprochement de famille moo tax mu ñëw Tivaouane natt bi dal si kawam donc c'est pas de leur faute il faut qu'on revoie les choses de manière beaucoup plus sérieuse et qu'on laisse nos camarades aller continuer leur travail. mbooloo mi takkoon lool jógoon Mboro Mbour Tivaouane Mékhé Mérina Dakhar Taïba Ndiaye ak fii ci diwaanu Thiès ñoom ñëpp dikkoon fii ci buntu tribunal bi doon yuuxu di sàkku nag ñu bàyyi seen ñaari naataangoo yi. Kanta Diop bu ñu jógee Tivaouane da ñuy utali diwaanu Ndar foofee nag waajur yi ñoo jóg rek di sàkku ci kilifa yi ñu dugal seen loxo ndax jamono ji ñoom li ñuy duppee dund bi seer na lool ba jaaxal leen ba tax na rek ñu ne jamono ji moom ñëpp bëri dañoo sonn ñu ngi sàkku ci kilifa yi ñu dugal seen loxo ci njëg yi bu ko defee askan wi mën a dund ni mu waree. Ousseynou Diop ak Habib Seck ñoo ñu toogal ci diwaanu Ndar. ji ci Sénégal njëgu la ñuy gën a jëfandikoo lépp dafa yokku tax nag askan wi di ko naqarlu ci diwaan Ndar géej waajur yi ñoom jàpp nañ ni ñoom ñoo ci gën a loru. parce que jamono ji képp kuy borom kër sonn nga wax ko nag nga ñàkk ko wax ndax li nga xam ne moo di denrée chaque jour tey soo ñëwee ñu ne la bidon diwlin mi ngi doon jar juróomi junni jaratu ko léegi mi ngi jar juróomi junni ak ñeenti téeméer soo ëllëgee ñu ne la tege at ñaar téeméer léegi pratiquement soo xoolee bidon diwlin sax mi ngi bëgg a jar juróom benn junni. ci kàddu Sayer Diagne bi ñu dajeel dafa mel na sax deal dafa am ci diggante ñi nga xamante ni ñooy grossistes yi détaillants yi ak état bu Sénégal mu gis nag loolee jaaduwul benn yoon ndaxte ci kaw askan wi la ñuy dund. ren loolu bitik boo dugg loolu laal ba ci mante fraise ba ci biscuit nga xam ne da nga daan punch dem biscuit jóge na ci 100 francs dem ba ci 125. amul benn denrée alimentaire boo xam ni fi mu toll nii
juróom dërëm tegu ci wala fukki dërëm tegu ci loolu nag bu méttee dina néew dina métti lool ci maanaam cas sociaux yi dina métti ci li nga xam ni mooy les couches les plus vulnérables. ci diwaanu Ndar géej nag la ñu xamle mooy état bi dafa war a gën a am farlu ci jafe-jafe bi nga xamante ni askan wi jamono jile ñu ngi koy dund rawatina njëg yi nga xamante ni dafa yokku te ñoom ñuy waajur yi ñoo ko gën a yëg. agoo nag mu wàññul ndax ñun ñii jaboot yi daw na noo dawa ba kenn xàmmeetul boo gisee defe ne am nañu téeméeri at te sunu juróom fukki at sax des na. soo demee si commerçant yi ñu ne la état bi la soo demee si état bi ne la man teggi naa ay yenn si sama gafaga yenn impôt yeeg yenn taxes yi soo demee si détaillant yi ñu ne la grossiste yi la léegi naka fan la ñi jëm. yokkuteeg njëg yi nga xamante ni dañ ko nemmeeku ci Sénégal loolee dafa doy waar lool. daanaka amul benn njëg boo xamante ni yokku nu ko ñi ci gën a loolu nag mooy ñi nga xamante ni seen loxo jotul seeni ginnaaw. Seyni Diop jamono jooju nag waa Ndingler moom boo moyul xiif bi dina dal ci yenn njaboot yi looloo waral nag suuf soose nga xamante ne dafa amoon jafe-jafe seen diggante ak waa Sedima ñu ne atum ren ji boo moyul dinañ ko bay ndax boo loolu mën na leen jural ab xiif wala sax ay jafe-jafe ci wàllu dund moo tax nag jamono ji ñu ngi woo kilifa yi rek ñu wut ci dogal ci jamono jooju nag leader yi bokk ci Aar Sénégal ñu ngi woon ca diwaan ba ngir sàkku itam ci askan wi ñu gën a dëgëral seen taxawaay. leneen lu ñu bëgg tamit mooy ñaax nguur gi ñu dugal ci seen loxo ñu gaaw ci am solution. Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye ñoo ñu teewaloon ci diwaan ba. jege ñaari at a ngi nii waa Ndingler bayuñu lenn waralu ko lu dul coow li nga xam ni moo am seen diggante ak waa groupe Sedima ñi fa dëkkee nag di xamle ni jamono jii nii loof nañu xiif mu ngi leen di sonal. tool yi sax ñaanuñu pour ñu jox ñu jël ñun suñu tool la ñu jàppee suñu tool la ñu jàppee duñ ko mën a bay nag. ni ñu gànn tàngit duñ ko may bay mukk ci àdduna ñaanuñu daal Babacar Ngom di béy tool yi ñu toog parce que fu ñu jëm ak suñu njaboot yi ren gi béyuñu xiif bu métti mooy nekk ci biir dëkk bi ren xiif bi métti moo fi nekk de yàlla xam na loolu dégg nga ndax béyuñu fii lañu toog rek béyuñu jur yi yaa ngi xiif nañu nit yaa ngi xiif nañu dara amu fi. responsable coalition Aar Sénégal ñëwoon seeti waa Ndingler ñuy ñaawlu tekkaaral nguur gi ñuy yokk di xamle ni suuf si nga xam ne nangu nañ ko ci béykat yi jaarul yoon. président de la république jël avion ne day dem Ukraine pour ne dafay dox jàmm te moom mu soxe fi ab ay boo xam ne mu ngi fii taxaw te jàpp naa ni président de la république ñi mu waroon njëkk a xalaat mooy njaboot bi nga xam ne yàlla dafa leen def ñu néew doole mais surtout def ñu ñoom moom suuf si ñoom ñoo nekk ci dëgg. ci fàttali coowal béykatu Ndingler yi ak groupe Sedima taxoon na ay jamono préfet Mbour daal di jël ab dogal ngir kenn ci ñaari pàcc yooyu bañ a teg tànkam ci 70 hectares yooyu. waanu Mbuur jafe-jafe yi ñu nemeeku ca fi nga xamante ne mooy Ukraine gannaaw xeex bi nga xam ne moom lañ jàmmarloo jamono ji ak waa Russie yi ñu ne nag am nay njeexital ci dund yi ndax jëfandikoo yi jamono ji ñu ngi koy sentir bu baax a baax yenn produits yi yokku ba jaaxal askan wi moo tax jamono ji ki nga xamante ne mooy grand sëriñ bu Ndakaaru te Abdoulaye Makhtar Diop gannaaw ab xew-xew bu ñu amaloon rek gi tabb ab dignitaire lébu ci yooyu nag lay yëkkati ay kàddu di sàkku ci ndaw yi ñu gën a dëggal seen bopp gën a yëngu tamit ci lépp lu mën a jëmale réewu Sénégal ca kanam ñu teewlu liggéey bi Abdou Diouf Diagne àndoon ci Ahmadou Bamba Sam. ndey ji réew saltige jaraaf yéen daal dinay tànn ay njiitam nag ci wàllu lébu gi loolu lépp nag ci kanamu kii nga xam ne mooy grand sëriñ bu Dakar. bu dee kulu ko njoon di ndey ji réew bu dee Peytir Ndiaye di saltige bu dee Paate Fall jaraaf conseil de notable ñoo leen fal ak waa Jalaaw ñu doon ne ko ci seeni maam dañu wax ne suñu yoon nekkul ci pal yi ñuy saf mooy pal yi nga xam ne seen borom lañ ko jox kon su fekkee ne magu yeen yi daje nañu tànn leen ñett teg ko fu ñu ko war a teg kon dañuy ñëw. Daouda Ndione di ndey ji réew bu yees bu yeen nag di woo ñi nga xam ne nag ñoom ñooy lébu yi ñu daal di booloo ngir nag mën a saafara seen jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel la. intérêt bu njëkk bi mooy jubo te jubo bi lan moo koy indi parce que ñun bi ñu ñëwee dañu fi fekk ñoo xam ne ñi ay dignitaire lañu mais ñun fay la ñu leen woon mais nangul nañ leen ko parce que ay doomu yeen lañu suñu première démarche mooy fexe woo ñooñu ñu bokk ndey bokk baay waxtaan rencontrer autorités yi fi nekk pour xool naka lu ensemble naka ñuy défendre intérêt yi nekk
donc suñu premier jéego mooy d'abord rencontrer wu waxtaan trouver solution bokk ndey bokk bàyyi mooy première. Makhtar Diop nag prox ndoolu ci ndaje ma nag daal di ñaax ndawi Lebu yi ak ndawu Sénégal yépp nag ñu daal di takku ngir nag daal di liggéey rawatina si jamono ji nga xam ne crise économique dafa am ci àdduna bi. mooy xale yi ci réew mi nañu xam ne fii àdduna bi toll masoon na fa toll ca jamono crise 1929 takku liggéeyee tax ñu génn ci. deuxième guerre mondiale 39-45 ñëpp déggal ñu plan Marshall moo defaraat Europe. fi ñu toll léegi nii mooy crise bi nekk Ukraine Sénégal yëpp dañu war a takku parce que xëy suba ndékki gontu añ reer soo leen foogee ne noonu lay demee noonu. cosaanu Lebu gi nag daal dinañu koy fësalaat ngir nag daal di wan gune yi nag li nga xam ne mooy seen baaxu maam. ci crise boobee la ñuy waxtaanee ci fàttali rek njiitu réew mi Macky Sall jamono ji ñuy wax ak yéen mu ngi foofee ca Russie demoon nag nemmeeku ji naataangoom di Vladimir Poutine li mu jublu ci doxub nemmeeku boobu mooy fexe ba jàmm dellu si diggante Ukraine ak Russie ndaxte jamono ji ñuy wax ak yéen tamit seetlu nañ ne njëg yu bëri yokku nañ te dañu njort ne rek loola ko waral moo tax Macky Sall doxantu foofu nag président bi ngir fexe ba ut fa solution dañ ciy teewlu Chérif Dia ci liggéey bi. Macky Sall nekk avocat Afrique bi mu jàkkaarloo ak Vladimir Poutine mi jiite Russie mi ngi koy xamal ni faw mu bàyyi xel ni Afrique bokk na ci ñu yëg bu baax a baax guerre ba ci Ukraine. Il y a une bonne partie de. àdduna wëngal këpp rawatina Afrique ñi ngi bàyyi xel liy xew diggante Russie ak Ukraine moo waral samay tànk ñëw fii am yaakaar ni di ngeen bàyyi xel ni Afrique sori na lool fitna gi am wante ñu ngi koy dund ci wàllu koom-koom. Même s'ils sont éloignés du théâtre, sont des victimes. Macky Sall nekk président en exercice bu Union africaine li mu bëgg mooy daan yin teg ci Russie ñu teggi ko su ko deful kon xiif mën naa laal Afrique ndax lu bëri li ni jëfandikoo fa lay jógee. Mais les sanctions aussi contre la Russie ont entraîné. daan yin teg Russie nag indi na lu garaaw rawatina lu toll ni céréales ñu koy dund ci Afrique muy blé bi wante it engrais bi rawatina ku ne xam ne ni ñuy sun mbay ci loolu sukkandiku moo tax ay jafe-jafe am na ndax menaces yi am ci mbay mi nag loolu moo ko waral li mu bëgg daal mooy kon daan yin teg Russie it ñu teggi ko su ko defee Afrique jafe-jafe yi am ci wàllu dund te ñu yaakaaroon ko fii ñu mën cee jot. Pour que tout ce qui concerne déjà le volet. tukki nemmeeku bi président Macky Sall amal sa Sotchi ca Russie nag dafa am symbole bis bi ni màggal téeméeri fan ci guerre bi la ko amal muy guerre boo xamante ni mën naa dem ba jur xiif ci Afrique. ja diwaanu Kaolack ak li ko wër xam nañ ne ndox mi am xorom danay am njeexital ci lépp lu aju ci wàllu béyum dër gi looloo tax nag jamono ji ñu ne foofu ñu ut ci ay pexe suñu bëggee jàppale maraîchers yi ñu mën a amal boobule activité bu baax a baax waa conseil départemental bi nag am nañu jamono ji ay partenaires yu bàyyeekoo Portugal li ñu bëgg rek mooy fexe ba ut ci ab solution Pape Mbaye Diaw ak Fally Gueye ñoo ñu toogal ca diwaanu Saloum. ndox mi nga xamante ni nag dafa am xorom dafa yàq liggéeyu ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci maraîchage te loolu moo tee ba askan wi tamit mën a am ndox mu sell loolu nag daal di indi njàqare ci ñi nga xamante ni ñooy jiite conseil départemental bu Kaolack. ñaari château d'eau mais dem Xelkom Birane donc pour xool ñaari château d'eau yi bi ñu fa jógee dem nañ ci périmètre maraîcher yi nekk Ngaan bi ñu jógee ci périmètre maraîcher yi nekk Ngaan aussi. ñëw nañ donc ci unité ñiy def mise en sachet eau yi nga xam ne naan ndox mi problème la mais ñi bay bi tamit mu nekk ci problème. ngir loolu nag ñu daal di koy saafara conseil départemental daal di xaatim benn partenariat ak benn société portugaise bu ñuy wax Britfil waaye nag représentant régional société bi di xamle ne ak xorom si ni mu baree fii ci Kaolack ndox mi ngir ñu mën koo sellal rek loolu day laaj ay investissement yu am doole. ñu mën a fi am. lu ñu woowee usine d'assemblage de pompe immergée te usine boobu nag day tax ba non seulement ñun dinañu mën a desservir lépp loo xamante ne soxla nañ ko ci wàllum pompe muy Kaolack ba ci biir Sénégal yëpp waaye ba Niger tamit parce que Afrique de l'Ouest yëpp am problème boobu noonu te tamit dina baax ci ndawu Kaolack non seulement dinañ ni liggéey. conseil départemental ak partenaire am portugais yi nag daal di nañuy visiter yenn ci château d'eau yi nga xamante ni nekk nañ fii ci département bi loolu nag liñ ci jublu rek mooy. ngir mën a xool jafe-jafe yi fan la nekkee dëgg
ngir ñu mën ci indi saafara. Mbaye Diaw dañuy desandeek yow waaye bi yoon dañuy wax rek ci jàngalekat yi nga xamante ne ñoom dañuy yëngu ci wàllu éducation physique maanaam tàggat yaram ñoom nag jamono ji dañu nekkoon ci ab grève kilifa yi nag defuñu leneen lu dul remplacer leen maanaam ut ñeneen ñoo xam ne ñoo leen wuutu rek ci boppu fi ñu nekkoon loolu nag ñaawlu nañ ko bu baax a baax ba tax na rek ñu ngi sàkku ci ñëpp li yore lépp lu aju ci wàllu njàng meek njàngale mi ñu ut ci pexe dañ ci teewlu Asset Diop mooy seen secrétaire de syndicat des enseignants ak ñi nga xamante ne ñoo yëngu ci wàllu éducation physique ñu teewlu ko. am naqaru xol parce que mënuñ gis ay président de jury yi nga xam ne ni jël nañ leen former leen lu mat une semaine grève am situation am au lieu que office yu bac jéem a gérer situation bi office yu bac jéem a ut nu mu leen remplacer ñi nga xam ne da leen a former ci ay waxtu la leen former bu leen a jox ay clé ñu naan yor ay notes jàmbur notes élèves yooyu ñu yor mën nañ koo jaxase donc loolu du yoon. office yu bac na def tout épreuve yi déprogrammé na ko. bu koy programme waat na fexe ba jàngalekat yi nga xam ne dañ leen convoqué woon pour ñu waroon dem ci bac yi ku ci nekk fu ñu la convoqué woon ñu yóbbu la fa en même temps président jury yi ñu njëkkoon a jël nañ leen delloo waat seen i clé ñu dem si seen i lieu d'examen ñu dem examiner ñi ñu fa jëloon dugal leen fa nañ leen fa génnee buñ bëggee jàmm. waa sabotage la parce que tey yow boo ne man am naa situation il faut que ma contrecarrer situation bi il faut que ma jéem a indiwaat ay nit yi nga xam ne nii. damaa jàpp ne jàngalekati OPS yow say morom munuñ di xeex lii ne dañ koy xeex ba ñu jëlee leen fa yow nga nangu ñëw ñu jël la ci suuf dugal la foofu noonu yaakaar naa loolu gàcce la. mu nekkoon Asset Diop moom mooy secrétaire syndicat des enseignants d'éducation physique et sportive bu section bu Kaolack. ñu wax ci leneen dem ba ci diwaanu Kolda foofe nag ab délégation bu bàyyeekoo Guinée Bissau rek moo fa ñëwoon ngir sàkku xam-xam lépp lu aju ci wàllu décentralisation foofe ca Médina Yoro Foulah nag amal nañ fa li ñuy duppee approche participative ak ni ñuy saytoo lépp lu laal wàllu budget Abdoulaye Diallo moo ñu toogal ca boobu la diwaan. lëkkaloo gi nekk diggante Sénégal ak réew yi mu dendal ab délégation bissau-guinéenne moo ñëwoon jànge fii ci Médina Yoro Foulah li ñu duppee décentralisation. actuellement Guinée-Bissau parlement bu Guinée-Bissau dafa fas yéene votel benn programme décentralisation waaye diwaan bu nekk ki jiite diwaan ba mooy xalal boppam yoon ca nan la boobu décentralisation ma ne nekk ci biir diwaanam bi looloo tax ñun waa région de Bafata ñu ñëw fii ci Médina Yoro Foulah ngir jëlee fi seeni expérience bi ci fànn woowu. dañu ñëw jàng ci wàllu surtout wàllu décentralisation. parce que gis nañu ne pour vraiment ci état Guinée-Bissau ñu ngi xool naka la ñuy duggee soobu ci wàllu décentralisation loolu nag en partenariat avec Tostan ñu gis naka la ñuy def pour que ñëw Médina Yoro Foulah xool liggéey bu ñu tàmbali di def bi weccanti xalaat ci code général des collectivités territoriales. En 2020 commune Médina Yoro Foulah daa gagné woon le prix de leadership local ci wàllu transparence ak réédition des comptes looloo waral délégation bu Guinée-Bissau daal di tànn goxu Médina Yoro Foulah ngir dem jàngee fa li ni mel. Nous sommes de Guinée-Bissau. Nous venons ici pour partenir l'expérience de décentralisation, comme fonctionne la décentralisation à maire de Médina Yoro Foulah. waa délégation ba jot nañoo visiter yenn service technique yi te ñu jot a waxtaan ak yenn ci seen liggéeykat ci service yooyu mën nañoo lim Sénégal service eaux et forêt këru docteur yi waa alam gi ak yeneeni kuréel. Abdoulaye Diallo ñu wax rek ci tukki nemmeeku bi nga xamante ne xalif général bu Niassène amaloon nañ ko ca diwaanu Soudan di Cheikh Mahi Niass gannaaw nag ab liggéey bu mucc ay boo xamante ne amal na ko fa jamono ji ñuy wax ak yéen ay simili yu yees yu tuuti rek moo des mu yegg ci fi nga xamante ne mooy aéroport militaire bu Yoff loole nag ci teewaayu ay taalibe yu bëri jamono ji ñu ngi foofu di ko xaare ngir sargal ko ndax ndam bi nga xamante ne dañu jàpp ne rek ndamu islam la ndamu Sénégal la ndax fekk réew boo xamante ne daanaka dañu nekk ci ay jafe-jafe nga dox fa tànk jàmm ba yàlla may la ci sutura
ñu wax ci leneen rawatina lu laal biennale art contemporain ñu koy amal jamono ji ci Ndakaaru ak gox yu bëri ci biir réew mi demoon nañ nag fi nga xamante ne mooy commune bu Dieuppeul Derklé foofe nag ay artistes yu bokk ci benn collectif ñoo fa tase ñoom li ñu bëgg rek mooy xool nit ñi mën a def ngir amal njëriñ seeni diwaan loolee la ñu duppee valorisation du terroir ñu teewlu reportage bi. suñu gox suñu commune suñu ville muy ab taxawaay bu artistes yi nekk ci commune Dieuppeul Derklé amal ñu duppee ko valorisation du terroir maanaam fexe bi li nga xamante ne moo am seeni gox ñu jëmal ko bu baax a baax. am ñaar fukk ak benn artiste yu si participé indi ay tableau yu ñuy wax tableau peinture ak ay design lu mel ni meuble moom lañ fi teg muy ñeent fukk ak juróom-ñaar œuvre d'art yu ñu teg nii. day valoriser davantage gox bi day valoriser davantage commune bi day valoriser davantage ville bi. léegi nag sunu manager Ndiaye Mamadou Ndiaye moom mooy coordonné liggéey bi donc depuis 2012 centre Derklé ak artistes su Dieuppeul Derklé Castor ñu ngi dajaloo chaque biennale di jéem a def benn accroché ay tableau ay œuvres yoo xamante ne artistes ci commune bi lañ dëkk ak ñoo xamante ne tam dëkkuñu fi. artistes yi booloo ku ci nekk indi fa nga gën a mëne liñ ci jublu nag mooy fësal tamit seeni gis-gis rawatina ci li ñuy def di aar. position bi. at mu jot ci kàttanu yàlla dañ ciy faral di bokk ndax ñu membre lañ ci tey tamit ñu ñëwaat di ci bokkaat mën a bokkaat ci biennale bi muy lenn loo xam ne day wane ne suñu nekkin. juróom-ñaar œuvre d'art yu ñu teg nii ni dolli si liggéey xale yi door dañu commencé le 19 ñoom ba le 26 chaque après-midi xale yi di liggéey ci wàllu musique ak ci wàllu peinture. muy lu jege téeméeri xale bénéficier nañu activité boobu. artistes yi nekk ci commune bu Dieuppeul Derklé ñoo ko amal ci sukkandiku tamit ngir delloo njukkal ndem si yàlla gi di Alaaji Koné nekkoon ku mag bokk tamit ci artistes yi gënoon ràññeeku rawatina ci commune bu Dieuppeul Derklé. ci wàllu littérature wala moo littéraire association bi nag ëmb femmes diplômées des universités ñu gën leen xam ci ASFDU ñoom nag ñoo dem fi nga xamante ne mooy lycée Blaise Diagne jagleel leen ab bibliothèque ñoom nag seen initiative boobee ñu ngi koy duppee la lecture la lumière ñu ne liñ ci jublu mooy fexe ba xale yu jigéen ñi gën a sóobu bu baax a baax ci wàllu lecture rawatina li nga xamante ne mooy recherche dañ ci teewlu Marème Diop Dieye mooy présidente association boobee ñu teewlu ko. tey nag lycée Blaise Diagne di fi inauguré sunu bibliothèque buñ tuddee madame Binta Diop envoyée spéciale auprès de l'Union africaine pour femmes paix et sécurité donc mu nekk femme leader boo xamante ne bii dañ ko tuddee bibliothèque bi ngir xale yi mën a yar roy ci moom ci taxawaayam ci Afrique taxawaayam ci Sénégal. moom moo tax ñu tuddee ko bibliothèque bi. parce que xam nga Sénégal tamit ñooy yaayu jigéen ñi ñooy yaayu góor ñi li tax ñuy ciblé jigéen ñi rek mooy si jigéen ñi dañoo xaw a des tuuti gannaaw te des boobu jigéen ñi des ginnaaw baaxul ci askan wi baaxul ci jigéen ñi baaxul ci askan wi. ndax xam nga naataange moom boo ko bëggee bëgg bu yaatu moom da ngay am jàmm am dal waaye da ngay am tam culture da ngay am xalaat am éducation am connaissance yi nga xamante ne moo lay gunge ci li ngay nekk tey recherche bi yàggul dara déggoon naa ñu naan 10 femmes ñoo ci nekkoon waaye tey yaakaar naa ni lim boobu yokku na tey ñi ngi ñaan yàlla bu subaa ñun ñu bokk ci ñi nga xam ne ñoo waajal xale yi jigéen yi ba bu subaa lim boobu yaatu lool ba tolloog limu góor ñi loolu dafay baax ci Sénégal baax ci askan wi yëpp. ñu wax ci wàllu tàggat yaram ak ndaje bi nar a dox diggante Sénégal ak Bénin ñu ne nag gaynde Sénégal te la ñu amal seeni tàggatu donc bu mujjee ci loole rek match bi ñu war a amal suba foofee ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio ñu ne nag gaynde yu Sénégal daanaka ñëpp tàggatu nañ démb Aliou Cissé nag ànd na ci ak li nga xamante ne mooy confiance ci fàttali rek ne ñi nga xamante ne ñoo waa benn tamit jamono ji ñuy wax ak yéen ñu ngi fii ci Ndakaaru rek di fas yéene waajal boobule jongante yegsi nañ ci ponk bi mujjee ci xibaar yi muy li ci yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf mbiri ngànnaay ak mbiri dor ak l'observateur ne nañu moo tax ndakaaru nekk ci pression
pil yéenekaay bi munition de guerre di bali fetal yu rëy te bari yi ñu jàppoon ci poorum Dakar tax na réewum Italie bind ab leetar ministre de la justice bu Sénégal vice-président bu réewum Inde it yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne keroog ba ko président Macky Sall dalalee ca audience ma nga fa doon joytu kaa bu ñeenti doomi Inde yi ñuy tëyee ci réew mi ci mbirum juróom-ñetti tonni hashish ak ñetti téeméeri kilo yi ñu fi jàppoon MV Eloka di bato bi ñu jàppe woon bali fetal yi ñi yoroon bato ba di équipage ba l'observateur nee nañu auditionné nañu leen muy capitaine bato ba di convoyeur ba la ñu wax doyen des juges ci seen audition ba journal bi xëy nañu ko baaxe Le Quotidien xëy ñu baaxe beneenub xibaar bu ñeel wàllu kaaraange ci réew mi li mu bind moo di état bi tëj na ràpp porox ndoll yi ci frontière yi ngir benn samba boy wala benn defkatu ñaawteef du mën a dugg ci réew mi ca diwaanu Kédougou fa la ñu samp ay gendarmerie ngir ñu mën a waggar bu baax a baax ci frontière yi am na brigade gendarmerie bu ñu def ca Fongolémi am na brigade gendarmerie bu ñu def ca Xosanto am na it ab brigade gendarmerie bu ñu def ca Manko moom Le Quotidien mi ngi ñuy xibaar yi ci xëtamu njëkk ne police bu Sénégal siiwal nañu ab lim mu di ay chiffres ci tolluwaayu criminalité bi ci réew mi Quotidien nañu loolee démb la woon ba ñuy siiwal seen rapport d'activité bu 2021 gi fa la ñu xamle ne ñoom waa police jot nañoo defeere daaw ci réew mi lu toll ci fukki junni doomi aadama ak juróom yu tekk téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent xayma nañu it ñoom waa police 22 422 infractions yu am fii ci Sénégal ci 2021 gi wax nañu it ne région bu Thiès bokk na ci région yi nga xam ne fa la yamba ji ëppee lu muy jalaañoo Sud Quotidien xamal ñu ne ca Kees fa la police nationale ëppee lu mu jàpp ci yamba nee nañu jàpp nañu fa lu toll ci 929,1 kilo yamba Kolda moo ci topp ak 377 kilo yamba Ndakaaru soog a ñëw ak 189,877 kilo yamba njiital police nationale moo ko képpéem fooy tollu di ko seen ci xët mu njëkku laas yéenekaay bi bind ne waa police wax nañu ci seen rapport d'activité ba ne li ñu jot a defere ci ay doomu aadama daaw ci réew mi ëpp nañu fukki junniy doomi aadama ak juróom Vox Populi dolli ñu ci ne ñoom waa police dolli nañ ci ne mbirum criminalité ci réew mi li ñu am ci 2021 gi dafa wàññeeku boo ko gam-gamlee ak li woon ci at yi ko jiitu wax nañu it ne téeméeri mbir yu ñu song leeral nañu juróom-ñeent fukk yi ak juróom-ñeent maanaam taux d'élucidation bu toll ci 99%. Le Témoin di ñu xamal ci xëtamu njëkk ne defkati ñaawte fii ci réew mi mu di wëyu yeeg saay si police mayu ñu leen dara ku fi lapp-lappi rek faj nañu la am paj ku ko wax santé ministre de la santé bu bees bi di docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye moom ak Abdoulaye Diouf Sarr mi mu remplacé ñooy joxante ay fleur ci xët mu njëkk journal Le Mandat yéenekaay bi nañu démb la woon ba ñuy amal seen passation de service ca ministère de la santé foofee yéenekaay bi nee nañu fa la docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye waxee ne kii di Abdoulaye Diouf Sarr lépp lu mu liggéey ca ministère de la santé mu di ab bilan bu baax wala bilan bu bon maak moom a ko bokk source wa nañu yamalewu ko rekk ci Abdoulaye Diouf Sarr nee na muy Diouf Sarr di fukki ministre de la santé yi mu jot a liggéeyal bilan bu ñu fi am rek maak ñoom a ko bokk journal lay fa nañu ca ndajem passation de service ba Abdoulaye Diouf Sarr wax na fa wax ju fort te rafet te daw yaram Vox Populi ne ko wax ja di témoignage ya moo jooyloo docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye ñiy jooy seen mbokk te seeni ronkoñ fa regul di waa kër Asu Soxna Libération nee nañu coow li pënd bi wuréegul ne sage-femme yi ñu ci doon tudd te ñu daan leen ay sursis daan ya moo leen neexul ba tax muy jëkkëri Asu Soxna di yaayi Asu Soxna dem nañu porter ji plainte non assistance à personne à homicide volontaire faux usage de faux yi mooy yi ñuy toppee waa hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga fële ca Kees l'observateur mu nga ñu fay nettali lu doy waar lu ñu doon àtte ca tribunal ba mu di benn femme bu mere gorom bu jigéen xuloo ak moom dóor ko ay gourdin ba maire ba mujjee urgence. Mamadou Mouhamed Ndiaye cant ak ngërëm ñeen la yéen tamit naka noonu ci teewlu beeg safo bi di leen ñaanal kenn du lu jàmm bàyyi leen ak Pape Cheikh Diallo ak oustaz Modou Fall ñu doxal programme bi ci kanam. mu ngoog jokko njàlla paax ñu ngi lay gërëm bu baax Ibou Diouf séeréer dig daje bi ak rédaction bu télévision Futur Média ca kanam soir d'info ak ñaari jotaayu xibaar yi lu ko mooy xibaar yi dafay continuer ci suñu site internet di www.igfm.sn